xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ ko door rek mbirum étudiant ba génn àdduna démb ci université Cheikh Anta Diop di Dakar mu nekkee xibaar boo xam ne nag xibaar bu tiis la daal di dal ci kaw ndoddu Sénégalais yépp waaye rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci wàllum njàng mu kawe mi circonstances yi nga xam ni moom la étudiant en médecine bi di Abdoulaye Ba génne àdduna ci lañ bëgg a ñëw ci violence yi nga xam ne daan nay amoon alterne ci diggante force de l'ordre yi ak ñi nga xam ne ñoo di étudiants yi université Cheikh Anta Diop de Dakar Abdoulaye Ba mi nekk étudiant en deuxième année de médecine d'odontologie moom mi nag daal et de pharmacie daal nay ñàkk ba kanam ginnaaw bi nga xamee ne nag daal daan nañ koy faat ba kanam te ki def loolu yi du wala daan nañ koy dóor yu métti ci biir chambre am te ki def loolu yi du kenn ku dul ab policier wala du ñenn ñu dul ay policier bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moo di président de l'amicale faculté bii nag daal di cité ba tey le même journal jeune étudiant bi ci boppam daan na génn àdduna ci li nga xam ne nag moo di université Cheikh Anta Diop bu Dakar foofee kon fa la génne àdduna mi nga xam ne nag daal Abdoulaye Ba mii nag daal ki ko dóor du ñenn ñu dul ay forces de l'ordre ci li nga xam ne nag moo di biir néeg ba nga xam ne fa la nekkoon loolu daal di xamle ci loolu kon fa la jaare daal di génn àdduna li doy waar nag mooy moom Abdoulaye Ba mii moom rek la yaayam am ci doom bu góor wala sax moo nekkoon espoir ki nga xam ni moo di waajuram mu jigéen moom mi nga xam ne kon dafa ñàkk waajuram wu góor ba tey ci génn ko àdduna étudiant boobee APR ñoom ñi ngi accusé Pastef waaye di exiger ba tey démission bu ministre de l'intérieur bi secrétariat exécutif national CEN de l'Alliance pour la République APR daan nay accuser le pouvoir en place d'avoir franchi une ligne rouge dans sa meurtrier saga loolu nag daal lañ daal di titré ñoom ñi jàpp nañ ni kon état bi nag daan nañuy def kon jamono ji loo xam ni lu ëpp la ci le secrétariat exécutif national du CEN de l'Alliance pour la République APR ba tey ñoom ñi kon ni ma ko waxee rek daan nañu wax ci lu toll ci ñaari at rek nag daal ginnaaw bi nga xam ne daan nañuy installé nguur gu bees gi ci bopp réew mi le pouvoir a fait l'usage permanent de la violence de son principal marqueur identitaire mu wax na nag daal c'est 9 février ginnaaw bi nga xamee ni daan nañu jël ginnaaw bi nga xamee ne daal daan nañu jël décision de mater briser et de réprimer soulèvement démocratique des étudiants en quête de meilleures conditions d'études et d'existence. Il a fini par tuer Abdoulaye Ba, fils le CEN APR ñoom ñi nag daal ginnaaw bi nga xamee ne kon daan nañu incliné wu ci mémoire xale boobee nga xam ne mu daal di génn àdduna ni ñu sàkku nag mooy ki nga xam ni moo di ministre de l'intérieur bi di Mouhamed Bamba Cissé nag mu daal di démissionné ci postom ci nu mu gën a gaawee wala sax ñu daal di koy dàq kon ci nu mu gën a gaawee ginnaaw bi nga xamee ni kon Abdoulaye Ba mi ci boppam daan nay génn àdduna kon ñoom APR mi nag daal ñi ngi sàkku kon ci ki nga xam ne moo daal di Bamba Cissé moom ci boppam ñu daal di koy jëlee ca poste ba nga xam ni fa la nekk ba tey dañu ñëwaat ci kenn àdduna étudiant boobee di Abdoulaye Ba réaction tardive bu maître Abdoulaye Tall loolu yi nag ñenn ci internet yi di ko critiquer sortie bi nga xam ne nag député avocat bi daan na koy def nekk tamit membre bu Pastef ginnaaw génn àdduna étudiant bi Abdoulaye Ba université Cheikh Anta Diop de Dakar est vivement critiqué ca publication Facebook moom mi daan nay condamné les violences à l'UCAD daal di woote nag daal ngir force de l'ordre ci boppam daal di jóge foofee ci nu mu gën a gaawee ci espace universitaire bi mu ni je condamne avec la plus grande fermeté les violences à l'UCAD les forces de l'ordre doivent se retirer de l'espace universitaire loolu la daal di bind waaye ci loolu nag daal ay internautes yu bëree bëri daan nañuy jàpp ne réaction tardive boobee nag daal dañoo jàpp ni kon loolu yi da koo def ginnaaw bi nga xamee ne étudiant bi daan di génn àdduna moo tax ñoom ñi ñuy wax kon médecin après la mort du wane seen ñàkk d'accord ci ki nga xam ni moo di ab ci réaction bu Abdoulaye Tall bi ginnaaw Abdoulaye Ba génn ko àddunaam kon Barthélémy Dias ba tey nga xam ne jamono ji moom mi ancien maire de Dakar ma nga nekk ca Fouta moom mi nag daal mi ngi dénoncer li muy wax silence ak mépris de l'État suite au drame qui a eu lieu ce lundi à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar UCAD daal tamit nag daal comme li ma ko waxee tourné wal ca Fouta moom mi nag daal daan nay wax kon mi ngi yëg génn àdduna xale bi ci ak métit ak tristesse ginnaaw bi nga xamee ne nag daal kon ci ay mbir yu doy waar ci la génnee àdduna moom mii kan mu ne je m'incline respectueusement devant sa mémoire et j'adresse mes condoléances les plus sincères à sa famille et ses camarades loolu la daal xam ne kon moom mii nga xam ni moo di Barthélémy Dias waaye ba tey tamit di jël jaalam di ko jébbal ñi nga xam ne ñoo nekk université Cheikh Anta Diop de Dakar yépp ba tey ci loolu yi ki nga xam ni moo di Thierno Bocoum moom bi tamit daan day def communiqué di wax ci boobu la mbir waaye tamit métti lu goo xam ne mi ngi koy métti lu honorable député Pape Djibril Fall tamit ci ab vidéo bu gàtt
daan na koy def di wax la nga xam ni kon xew na ci université Cheikh Anta Diop de Dakar ak génn àdduna xale bi nga xam ni moo di Abdoulaye Ba moom mii nag mu koy métti lu bu baax a baax di wax daal kon la gouvernement bi gaaw jëlee ay responsabilité am ci nu mu gën a gaawee dañuy génn kon ci mbir moomee daal di dem ci Almadi ca daraam bu fa am ab étudiant boo xam ni moom mi dafa daal di màndi nekkoon ci ab volant di dawal moo dérapé ba rey ab benn ndaw accident mortel est survenu ce lundi vers 6 heures du matin aux Almadies loolu moo waral kon nag daal ab xale boo xam ne doon dawal ab véhicule ginnaaw boo xamee ni dafa màndi ab étudiant la buy tur escan ay atam toll ci 25 ans moom mi mu daal di perdre contrôle nag ci volant boobee mu dal ci kaw ab xale bu jigéen ba xale bu jigéen boobee génne àdduna am na beneen xale bu jigéen tam boo xam ni ay gaañu la ci daal di jëlee moom mi nag jàpp nañ ko daal di ko toppee li ñuy wax homicide involontaire faat bakkan ci ñàkk tey ak dawal oto boo xam ne jamono bi nga koy def maanaam yow mi àndoo woon ak sa xel loolu kon daal lañ koy daal di toppee Pape Cheikh Diallo doon jooy démb bi nga xamee ni jàkkaarloo nag attekat bi wala procureur bi lan la Pape Cheikh Diallo doon jooy ñu placé ko sous mandat de dépôt comme ni ko réquisition du procureur de la République waxee tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé et leurs co-inculpés ont passé leur première nuit en prison. Le juge d'instruction du premier cabinet daan na retenir contre de lourdes charges, notamment l'association de malfaiteurs, mise en danger de la vie d'autrui, transmission volontaire de VIH ainsi que blanchiment des capitaux. ab infraction bu ñu ci ajouté par le parquet rapporte les Échos ba tey ci loolu nag daal ci édition bi nga xam daan na koy joxe mardi 10 février. bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne nag moo di quotidien d'information bi daan nay annoncé nag daal seen incarcération daan nay annoncé nag daal daan nay provoqué ab émotion bu doy waar lool ci cabinet du juge boobee ndax ñoom ñi ñëpp daal ñoo fa nekkoon di jooy ndax xam nañ luy def garaaw gi nga xam ni garaaw na ko waaye Pape Cheikh Diallo ci boppam mbir mi dafa affecté lool muy jooy di wax naan man mi daal duma bandi je ne suis pas un bandit loolu la Les Échos daal di cité mbir mi nag mi ngi éclaté le 4 février ginnaaw arrestation Pape Thiam bi nga xam ni par la brigade de recherche de gendarmerie de Kër Massar ñoom ñoo ko jàpp daal di exploité ab iPhone 11 boo xam ne yoroon na ko ci loolu nag daal ci lañ fa fekkee ay groupe WhatsApp yu bare yoo xam ne ay groupe borom ñaari tur lañ sûreté urbaine de Dakar daan na interpellé Pape Alé Diop ak Ndongo Sène ñoom ñi nga xam nag daal nañ leen toppee ak mbiru càcc ci benn téléphone ak retiré frauduleuse le dossier daan na révélé nag yeneen mbir ay soupçons ci mbirum borom ñaari tur yi mbir mi ngi xew jamono bi nga xam Pape Alé Diop daan na déposé ab plainte auprès de la sûreté urbaine d'accusé ab individu bu tudd Ndongo Sène ni dafa sàcc ab téléphone am jamono boo xam ne ñu ngi nekkoon di voyager ba retiré ci lu ëpp 2 millions et quelques ci loolu yi nag daal ginnaaw bi nga xam ne police daan nay localiser booy bi ba jàpp ko moom Ndongo Sène mi mu am 23 ans ba ñu ko jàppee nag mu ni demeewul noonu téléphone bi daf koo jëloon comme garantie ginnaaw bi nga xamee ni moom mi waa ji daf ko daal di tëddee waroon koo jox 2 millions te loolu yi mujj ko jox te ñoom ñaar ñëpp ay góor lañ ci loolu nag daan nay wax Samb ba nga xam ne faral doon dajee ni mu mel ak yëpp bu fa enquêteurs yi demee daal xool gis ngeen ni waa ji li muy wax lu tegu la kon ñoom ñaar ñi ñëpp daan nañ leen di placer en garde à vue kon di leen toppee mbirum borom ñaari tur yi ginnaaw bi nga xamee ne moom moo dem di boole ñi ñu boole ko kam doon boole jàpp ci yàlla jërë ngeen jëf.